leen gars yi ba yeneen seet abonné ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàcce di leen dalal si vidéo bi bees bi tey en fait tey vidéo bi dafa nar a gën a am solo comme vidéo yi ñu yàgg def rek ni ñu ko yàggee defee vidéo yi day am solo donc yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bul fàtte nga abonné si chaîne bi nga activer cloche de notification bi bu leen fàtte ne tamit di liker vidéo yi leen ñu encouragé dañuy motiver yow mi nga xam ne abonné nga si chaîne ba pare ñu ngi lay ñaan nga partagé chaîne bi ngeen partagé chaîne bi gars yi comme c'est léegi Sénégal ñëpp benn groupe WhatsApp yaa ngi fi groupe télégramme yi bon da ngeen ciy jàpp si combat ñun ñu ngi nii di leen defal ay vidéo rien que pour ngeen mën a am ay résultats ci paris sportif yi donc yéen tamit leen la ngeen ñu mën a defal mooy ngeen partager chaîne bi gars yi yokk abonné yi may chaîne bi doole surtout ngeen di liker vidéo yi donc gars yi pour ñi nga xamante ne amaguñ bonus duñ jot bonus un ci bet par mercredi ak par vendredi ak par lundi donc da ngeen di ubbee seen compte un ci bet da ngeen créer compte bees ak code promo bi 1 ci tiré du bas mooy tiré bi ci suuf 408 233 pour ñi nga xam ne seetaan nañ sama vidéo bi ba commencé utiliser beneen bookmaker bi ma leen proposé woon pour ñi nga xam ne xamaguñ bookmaker bi ma leen am ma ngeen dellu seen ginnaaw ci ginnaaw vidéo bi ci ginnaaw da nga suivre ne gis naa fa kii naa fa linebet expliqué naa da nga fay ubbee compte linebet ak nooy amee lien bi code promo linebet bi mi ngi nii bi yow soo ko utiliser pour ubbi linebet di nga am bonus tamit sa compte linebet donc gars yi tey vidéo bi seen vidéo la presque parce que bëgg nañ vidéo bi tey ngeen dugg si bu baax maanaam vidéo bi dañ ko def pour nga xamante ne ñàkkul yow am nga benn code boo xamante ne da ngay gis gars yi yu ko joué mais xam nga nu ñu koy bindee mais xamoo lu muy signifie wala xamoo fan la nekk si biir application bi donc gars yi képp ku nga xamante ne am na benn question boo xam ne bëgg nga koo xam si yaa ngi si bet si wàllu code nga bind léegi da ngay ñëw si commentaire yi nga bindal ñu li nga bëgg a xam li nga bëgg ñu defal la ci vidéo da ngeen koy bind ci suufu commentaire bi soit da nga am problème dépôt yeeg retrait ñooñu wax nañ leen utiliser linebet moo gën doo am problème dépôt problème retrait linebet soo ko utiliser nga créer compte ak code promo bi doo am problème pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam benn code maanaam da ngay gis nit ki di jouer code bi xamoo code bi fan la féetee ci application bi da ngay ñëw bindal ñu turu code bi ñun dinañ nga def vidéo wan la code bi fan la nekk ci bet fekkee da nga gis tamit ñuy jouer benn code xamoo lu muy signifier da ngay ñëw bindal ñu code bi fii ñun ñu expliquer la lépp lu muy signifier defoon nañ vidéo ci handicap européen ak handicap yi donc soo amee beneen question boo xamante ne benn code boo xam ne jaaxal na la xamoo lu muy signifier da nga koy bind ci commentaire yi ñun ñu defal leen ci ay vidéo donc concept bi loolu la léegi da ngay am benn question wala leen loo bëgg comprendre ko léegi da ngay bind ci commentaire yi ñun ñu ñëw defal la ci vidéo choisir tagee la defal la ci vidéo nga ñëw seetaan ko gis comprendre moo tax ma ne leen da ngeen di abonné ngeen activer cloche de notification pour suñu defee vidéo ngeen mën koo jot donc gars yi concept bi loolu la donc vidéo bii nii loolu kese la da ngay commenter nga wax li nga bëgg ñun vidéo bii di ñëw incha allah ñu defal leen lépp li ngeen soxla donc concept bi loolu la fekkee abonné ko chaîne ba nga abonné moo tax ñu leen vidéo bi da ngeen koy partager képp koo leen xam pour que ñoom ñu ñëw commenter ñu defal vidéo vidéo bi di ñëw ñu dugal leen ci seen i question dugal expliquer lépp li nga xamante ne am ngeen ay jafe-jafe yi ngeen xam ne moom ngeen di jànkoonteel ci biir yaa ngi ci bet ak wala linebet ak problème boo leen bëgg am code boo leen mënti am lépp loo leen war a bëgg a bind rek bindal leen ko ci commentaire yi ñun dinañ leen ci defal vidéo leeralal leen ko bu baax donc gars yi tey li moo nekkoon taxaw seetlu bi fekk abonné ko chaîne ba nga abonné nga activé cloche de notification yi pour bañ a rater beneen vidéo yi bu leen fàtte like vidéo bi ngeen partagé vidéo bi nit ñi ñëw commenté surtout loolu partagé leen vidéo bi gars yi ñëpp commenté pour ñu mën di leen defal ay vidéo nga xam ne di ngeen dem ba benn problème dootoo leen ko amati lépp dinañ ci jot a def vidéo loolu moo nekkoon concept bi bon merci gars yi jaajëf